bismillahi irrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi nuyu boole mbokk yi topp seen Madiyana TV ñëpp den ndokkeele ci bés bu màgg bi nga xam ne ci la ñu nekk ñu juróomi fan ci weeru septembre, bés boo xam ne histoire lay fàttali, histoire l'islam, histoire njàmbaar, histoire succès, ndam loo xam ne lislaam am na ko fii ci Ndar te jaare woon ci Seexul Xadiim bi nga xamee ne toll nañ jamono joo xam ne Sénégal dafa nekk ci loxoy France te tubaab yi fi nekkoon li nekkoon seen objectif bi jiitu mooy far tawxiid ci Sénégal, jële fi lislaam, jële fi ngëm, jële fi leeru diine. ndax tax bi ñëwee ñu fi fekkoon ñu nit ñu doon dundal diine ñëpp ñu faagaagal leen, ku mel ni Maba Jaxu Ba mi nga xam ne nitu lislaam la woon, nekkoon Saalum, ñu nërmel ko. Cerno Souleymane Baal, Ahmadou Sayxu, si Omar Fuuti Taal. bañ demee ba naago nag meneen mbër fël ci Bawal di Seexul Xadiim, suñu borom waajal ko ngir nag mu dundal diineem, yeesalaat ko, dundalaat ko ci Sénégal, waaye dundalaat ko ci àdduna sépp. bi mu jógee nag ñu jàpp ne fa ña ko jiitoon jaaroom muy taal toolu xare ci la nekk, ba tax ñu song ko, tàmbali ko faagaagal, tàmbali ko gàllankoor. mi nga xamee ne woo nañ ko nag fii ci Ndar, te def naa du jar net histoire ñëpp dégg nañ ko. bi ñu ñëwee ma wane yàlla rek ay buur, ndax bi ñu ñëwee li mu njëkk a def mooy kàbbar julli ñaar rakk ci biir bureau gouverneur te boobu kenn ku ko ñeme ci àdduna amut. fekk na fa yaa naato ba yu tudde ay sëriñ, am nañ fi ay fan yoo xam ne fan yi fam yëpp kenn julliwu ci, lépp dañ ko faat rek ne bu ñu fi jógee fay yu mel noonu. waaye bi ñëwee moom waxuma la farata, waaye yor mi nga xam ne dañ ko sopp rek, bi mu agsi la tasante waxtoo jot mu daldi kàbbar ñu julli ko ci biir bureau gouverneur. loolu na kon di ndamal lislaam loo xam lu mag a mag la. bi xamee ne kii nag dafa mel ni ko leen di fontoo, ndax la ñuy bañ mu ñëw defe ko ci seen kanam, te leen tàmbali ne sóobu moom ci xeex boo xam ne dem nañ ca ba seeni pexe jeex ñu delloosi ko ci sañ bañ soppiwuñ sax nan doon kala woo. te loolu lépp départ bu fii la woon, muy fii ci Ndar. kon bu fekkee dañ koy wootee di màggal ñaari rakka yooyu nga xam ne ñaari rakka yor la woon, wane ne kat lislaam dafay siggi woon, ndax Sëñ Musaa waxoon ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba daal ñaan ci barkeb jil ni yàlla macha kulli jili. xam ne kon lislaam demoon na ba tumuranke gisatul kenn ku ko taxaw ba muy jooy fépp mel ni làmbaay, mooy fépp jaxasoo. ndax làmbaay da ko cee tudd, waaye gis fépp mel ni moom mooy fépp jaxasoo rek la bëgg a wax. xëy na ngir daaneel waayam génn gàddaay faaw mu indi baat bu daanoo aay, moo tax mu indi làmbaay. moo tax yàgg làmbaay rek mel, waaye mooy àdduna sépp meloon noonu, wala Sénégal gépp meloon noonu. waaye nag mooy ñëw nag taxaw temm nag ci far rongo yi lislaam yooyee, boo tax ba mu demee ba des lislaam siggiwaat na, lislaam nayiwaat na, lislaam noyiwaat na, lislaam itam dundaat na ba tey ji fu lislaam àgg tey moo tax. kon day mel ni saa waxtu jotee ñu sañan noddu ci jàkka ji kenn doo ñëw fayu leen mbaa ñu jàpp leen, mel ni war na jësan Sëñ Tuubaa.
ndax bu fekkonte ne gañu wutoon xare ba ca noonu rek bu waa tey ji balaa kenn julli da nga ñaan permission nañ ko waxe wala ñaan autorisation wala nga tabax jàgg am autorisation mbaa yu ko mel yu ko niru yëpp kon taxawaay boo xam ne taxawaay bu màgg la bu war di fàttaliku waaye duñ ko fàttaliku rek ci daje rek nii màggal mu jeex waaye dañ ci fàttaliku waale taxawaayam mooy gis na xam ne ko julli kon ndekkee kon yemut ak dara saa bu jotee lu mën taxaw ci sa kanam rek dara wër la gàllankoor gannaaw moom ay jaaseeg kenn ko fetal lañ teg ci kanam te teewu ko julli kon nag soxlay àdduna képp wala ay yitte wala ay xar kon wóotu dox suñu diggante julli kon ki aju ci moom war naa jox julli gëdd war na ko fonk war na ko jox yitte bu baax a baax kon nag bis la boo xam ne fàttaliku far gu Sëñ Tuubaa faroon ndongo ñi lislaam la mën na ko dundal def naa mooy li ëpp solo ci li waral bis bi su fekkee amoo benn laaj ma takk sax at mi waaye daal bi ñu ko tàmbalee yàgg na xam naa ku mel ni Sëñ Abdul Xafoor moom borom sax bokk na ci ñi ko njëkk a dundal am ay mag yoo xam ne itam magi Ndar yu njëkk yi mel ni Sëñ Madike Wadd ñun tam ñu sos daayira boo xam ne ca lañ ko taan muy lu tuuti waaye xam nga lu baax moom suy juddu mën naa gàtt njàlbeen bi day gàtt waaye leen ba ëpp seen loxo ba mujj nekk màggal yor murid yëpp ndax lépp lu ñu dina ci Sëñ Tuubaa noonu lay demee ñaar mën nañu ko taxawal ñett waaye day dem ba ëpp seen loxo ba mujj nekk màggalu murid yëpp tey jàpp nañ kenn kuy murid ku nekk jàpp nga ne màggal gi ci yaa ko màggal àdduna fépp du fa jaar waaye Sëñ Madike Wadd daal ci ñoom ñooñu la tàmbalee di dund ba agsi fii mu agsi mu kuréel ñaar rakkaay waaye kuréel la gu yàgg goo xam ne waaye léegi njir yu bari jaar nañ fi ba ci fii mu toll nii ci année 80 yi nag xam naa ci boo koy njëlbeenu année 80 yi daal jàpp ma at mi dëgg-dëgg waaye sori fi ma bañ ko tàmbali dundal mu tàmbalee siiw waaye nag gannaaw nag loo xam ne lislaam jëpp ko moom moo tax mu dem ba yaatu ba àgg fii nga xam ne daal mooy bis bi gën a rëy ci Ndar ndax yemutul Ndar léegi Sénégal gépp ko màggal am na sax ñoo xam ne dafa nekk lañ ko dundal am ñoo xam ne sax dañ ko jàpp beneen bis mel ni Ndakaaru am na barab yoo xam ne dañuy màggal ñaar rakkaay waaye yéen bis lañ ko jàpp bokkut ak bis yi di ko màggal kon day woon rek maanaam jàpp nañ ne màggalu ñëpp la tey lu mu gën a dundi day gën a rëy ndax mbiru Sëñ Tuubaa mu mel noonu lu mu gën a dox day gën a màgg di gën a rëy di gën a am jëmm kon yokk site bi defal leen tawfeex day ci ngërëmal Sëñ Tuubaa mi ngi ci liggéey ak Seex Xaadim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh